Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu habu ya rasaku ya maki tuhbi wasfunkuni ana bi asina ajidan bil bisi muhammadin hatta qamadi haka sujud wa rahmin wa qina wa bisa maka laka sama wa adi bi amsakin bi mashkuna ajib solution hasan di muhammadin wa tahwi ba sama kalam bi istimafun wa amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp waa Xadim waa biir xëy ñëpp ak fu nu waay mën liggéey mu doon dafa am daal doomu kilifa bu ma laajaat laaju arafa gi wuute gi ci am ndax dañuy woor ku taxaw arafa wala dañuy woor ku ne fii maanaam ndax dañuy woor bis bañu bis bu gaa yi taxawee arafa moo wax ne ndax dafa am ñaan xikma bi mooy ñu bokk ñoom coono ba ma ne ko suñ bi de moom doa yow mi arafa la wax bis bi rek la wax waaye nag kon dafa mel ni kon buñu bëggee boole ñaar yi ndax tondale waxuma tondale mbir yi ndax bu mu ci doon ñu jot ca sëñ bi ba muy wax ca masal ko jinaan ca faslun fi sawmi dafa wax ne waraghabu fi sab'atil ayyaami anil ula taduru kulla aami xamee ne juróomi fan yi nga xam ne day wër ci at mi mooy taa un litil xijjati juróom-ñeenti fan ca weeru Tabaski kazu rajabin moom mooy bu ñu màggalee màggal suñu dal ba ci suba sa bana bisu ñu ne fu juróom-ñaar ba jiimu muharramin ñetti fane tam xarit wa yaa uhu ak fukki fana ya subi ne waqax dhil qa'dati ya sha'bana kon mooy maanaam léegi weer wi nga xam ne moom lañ génn ak weer woo nga xam ne moo jëkk koor waaye nag liñ soxla rek fii mooy waa udil xijjati ja ak bii muy waxaat mooy waxaa udil xijjati xusbayana ak juróom-ñetti fan ya kon sëñ bi nee na am na juróom-ñaari fan yoo xam ne ni dañ koo fonk te mooy taa un li sil xijjati juróom-ñeenti fan ca weeru Tabaski ak waxaa un li xijjati ak juróom-ñetti fan yi jërëjëf kon boo xoolee ci woy bi da ngay gis ne jiital na juróom-ñeenti fan yi nga ne kon juróom-ñeenti fan yi kon yow mooy yow foone sa juróom-ñeenti fan waxaa udil xijjati juróom-ñeenti fan yi kon mën naa am kon yow kat fa nga ne ak waa Makka ya njumbul ñoom seen juróom-ñeenti fan yi ci la ñuy mooy seen juróom-ñeenti fan ci yow kon ci nga woor ko ndax kon da nga daal di dab kon ñooñu naan kon boobu taxaw arafa it nga am yéene mel ne ku fa taxaw bokk ñoom seen coono ba waaw loolu sax xam naa bu ca mag ñi la wax waaye léegi coono moom man naam amatu ko waaye kon ginnaaw yu baax rek la mag ñi buñ dee wax yi rek dañoo bëgg rek boole jullit ñi boole leen nga xamante ne lépp baax lépp baax wooru bis bu ne bu dul bis yi nga xam ne dañ koo sib lu mel ne bis boo xamante ne dafa lënt ñu ne suba la koor ñu ne suba du koor bis bu kon lënt googu ca waaji kim lënt sib nañ ko jëf ak bisu iid yi sib nañ ko jëf xeet yi mel noonu ak nag woor ngir yoole ko ku dul yàlla jox ko ku dul yàlla woor ngir jaamu guñ jaamu boo xam ne waajal see jaamu keneen ku dul yàlla loola dafa xaraam
naka noonu rek mooy kon yi nga xam kon day mel ne kon koo mën a woor juróom-ñetti fan yi mën nga koo woor juróom-ñeenti fan yi mën nga koo woor lenn ci yooyu nag du farata du farata maanaam luñ sopp rek la war a xabu la wax de xam ne leen dañoo ko xam rek koo mën a baaxale say bis rek waaw ndax dégg nga Sëñ Tuubaa wax naan war a xabu ba tey ñu waxaat ci biir yooyu war a xabu fi sarli rajo bi mu xarraman fa dàq bi am na ñoo xam ne sax dañu naan sax rajo ko mën a war lépp am ñoo xam ne mu xarram ja di son sil xijjati mu di kaat nga xam ne kon di son sil xijjati indiwaat na ko indi woon xam ne kon mooy si juróom-ñeenti fan yow di son sil xijjati aydan wa kada jamiu Sha'bana fara al-maghza kon moom leer na kon leer na kon daal juróom-ñeenti fan yow moom la wax waaye waxut bisu Arafa ba juróom-ñeenti fan ya kon nag juróom-ñeenti fan yi kon waxa ose xijjati yi xos bayaana waaw kon ku mën a woor juróom-ñetti fan yi mën naa am mu dëppook ci waa Makka ña taxaw Arafa bis ba mu dëppook ñoom muy ginnaaw bi fukki fan yëpp moom ñaan la bis yëpp sax ñaan la waaye fukki fan yi si xijja yi moom dafa foor lool kon ñaan la kon boo ci wooree it xewaar kon mel ne kon xanaa leer na salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh